di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax. waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sóoboom ngirum tasawuf moom lañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bu mu jàngee lu bari ci téere tasawuf yi dafa sóobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu yi muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbalee sóobu nag ñaari mbir a ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yaree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lasee yu koy xëccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo génn dem wéet di jaamu yàlla gi dégg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqiid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni de fokk nga dem te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor ndax baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi daara ju réer yi di jàngale alxuraan ak xam-xam noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte comme ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw waaye sëriñ bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek mu jiital sharia doo cee teg xaqiqa bi sharia mooy xam ni topp waajuram daf ko war te suñ borom moo ko teg mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ci lële muy beru di jaamu yàlla di jàng alxuraan di sikkar di julee ko woor mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet moo tax mu far féete jiital fànn googi muy jóg fas yéene topp waajuram toggoo li ko suñu borom teg gërëmloo ko nangu ko def ko it mooy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul yàlla topp waajuram ba ñëpp di ko waxtaane doon ko yéeme ñëpp di waxtaane ni mu nangoo tax bàyyi bàyyi mit sopp ko lool bëggut a tàggu moom wenn waxtu ngir rafetuk jikko akuk am diineem akuk sàmmoonteem ba xam du laal dara luñ ko laal lawut du def dara luñ ko def lawut ak wéruk xam-xam ak yaatu xam-xam ak rafet num taxaw woon ci ay mbiram moom baayam moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tàggu moom waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wu boobu ànd ak waajuram baayam jox ko lu ëpp ci waxtu jàngale yi bataaxel yi ñu daan tontu it moom la ko féetale mu di ko tontu di tontu lettre yi lu ñu war a bind moo koy bind ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom jamono boobu leeru sunu borom tàmbalee feeñ ci moom mooy nit ñi tàmbali ko gendi ko di ko xool nag weneen xoolin wu bokk nañ ko daan xoole bu jëkk xol yi jeng jëm ci moom xel yi wommatu jëm si ci moom daanaka taalibe yi sàkku xam-xamit ñëpp di walwal jëm si ci moom ci tànnal ko seen bopp gannaaw buñ daan jaar ci bàyyam mu di leen booleeg moom dañu mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi
mujj di leer buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di ko sàkkoo xam di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam waaye booba amul genn xememteef ci ñoom daanaka yi du nangoo gise kenn ci ñoom ci lu dul ndigalul waajuram ndigalul Maam Mor Anta Sali te bu ko digalee it dana ko def waaye ànd ak xol bu gàntu nag te loolu lu tumuranke la woon ci jamonom te li gënoon a tumuranke ci jamonom la bokk ak ci suñ jamono ji sax kay ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine la ñuy gën a xëntewoo di ko ndamoo mooy xaritoo buñ xaritoo nitu àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam kanam kon loolu lu tumuranke la ci jamonoom waaye ak jamono bi ñu toll ñu daan waxtaane dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib ñenn ñi di wax ni dafa def ñi ci des ni xel mi gàtt rek waaye léegi moo ñëw bàyyi ko ci am xelam toll foofu dégg wax ne am xel mu gàtt leer waaye nag diir bu gàtt mandarga yi wilaaya feeñ ci moom ñu am ci moom ak ragal ñu tey ko ñu gën koo respecté sax ci baayam gën koo respecté ci boroom xam-xam yem jamonoonteel ak la muy doon ko ne nag boobu ñu wax ni Sàmba Lawbe Faal dafa ñëw benn bis ci baayam boobu moo doon buuru Kajoor di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gënam ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon na jaayam ni Maam Mor Anta Sali nekkee woon ak Lat Joor Sàmba Lawbe moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram bi ko bàyyam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi Sàmba Lawbe bi génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemewut a toog ca tappi ba dafa toog ci suuf sëriñ Bachir ne da ngay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma ngi toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog néewul baayam dafa ragalutoon yàlla waaye cërub sun borom ba muy sedd nit ki ëppante yi teguwul ci ëppante at yi teguwul ci ëppante daraje zahir yi kon nit yàlla yi wàlli yi di leen sun borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa am ragal yàlla te poids bu du diisaay bu àgg foofu waaye noonu la sëriñ bi Sàmba Lawbe Faal moom yi defee noonu daal di wax ak moom ci ni mu ko bëggee sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñëpp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen nee na foofu Sàmba Lawbe bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar ne am ku ko ci fay ñetti téeméer yi ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp Sàmba buur bi borub téeméer te ñemewoo ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk a juyoog baayam mësta beru ci menn mbir
ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam fu ci baayam yam moo yam ci foofa te lépp lu ko feeñu ci wàllu adduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor nag ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maam Mor Anta Sali foofu nag ñaari at rekk la fa am muy Mbàkke Kajoor kooku daldi faatu mi ngi faatu guddik talaata tolloo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum junni ak ñetti téeméer ci gàddaay gi sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ne sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi woy juram woowu tolloo ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko deqale te armée deqale yooyu foofu la ñu ko denc ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko te nga war waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal bañ demee ba ca barab ya sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal nañu daje te dal te déglu ñu defee ko ni mu ko waxe mu daldi jóg daldi xutba daldi waaraate daldi jaal sëriñ bi jaale ko ñépp daldi tudd sëriñ bi ne ana Ahmadu Bamba sëriñ bi wuyu daldi jóg booba ma nga ca catul mbooloo ma mu ne ko jegeel sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg ba bu waxee mu man koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw ba mu ko nee jegeel mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin yooyu it ba tey la mat a bàyyi xel bañ a jéggat mbooloo mi ba mu ko nee jegeel mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax mu jagleel ko njaalum boppam daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba te mooy Sàmba Lawbe nu jaal ko Sàmba Lawbe wala Lat Joor ñu dem ca buur ba yaakaar naa Lat Joor lay doon nu dem ca Lat Joor jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon di woon ab sëriñam doonoon conseil technique am mooy mu daan diisoog moom bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si diggante ak moom ni ko lii daal mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat nee na sëriñ bi tontu ko ne ko waaw li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko loolu moom baax na yàlla na leen ci yàlla fay aw yiw waaye nag
man di dem ci buur moom dadul sama mbir loolu moom dama ko baaxawut amul dara lu may sàkku ci kenn it ku dul yàlla nee na mbooloo mépp ni tirim ñenn ñi ñeex ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ak boromam waaye ñenn ñi ne kii daa dof daa dese dafa manqué ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari muy nee nañu dama dese ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ gu ma bañ mooy kat yàlla yi ci mbindeef yépp qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari mu ni dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama borom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeef qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn wa ma rajawtu siwa rahmani lil xadr te yaakaaruma kenn kudul yàlla mi aji yërëme ji te yorub dogal qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwi wa fi kadri nenañ dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom wan gannaaw mbindeef yi ci jamono buy sell muy buy neex wa fi kadri ak ci jamono buy naxte mooy buy naqare beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safahu niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi l badi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari wax na mu waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya moom mi nga xam ne mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub duma ko jub te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li erkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin mun ñu ngi may wax ni ma jàng jëm ci bunti buur yi kon da nga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu bu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man day gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawidu ahwaali liman hajasu wax na in kuntu da watarin aw kuntu da xasanin daawtu dal ayni qabla rai wa chiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqre yàlla lay woo fa huwa almuciinu alladi la shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini mooy aji dimbulee ji nga xam ni dara lotlu ko te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk nan ko bëgg wax na ban leen anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu sëriñ bi ginnaaw bu Mamar Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus lëf ñi ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd rek di yër xam-xami niti tasawuf amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw adduna ak beru am cofeel lool ci siyaaxata mooy dox wër nit yàlla yi na ko suuf yu jëkk yi daan def ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu